non tey moom ambulant man yi dinaa leen waxal li ma leen xamal yépp nan ngay def ba convaincre ki ngay jaay ci anglais maanaam rawatina ñi nga xam ne ñooy doxantu ci mbedd mi ay baat yoo xam ne di nga ko mën a jëfandikoo lool sax yu la mën a dimbale wala yooyu mën a sukkandiku sax man cee déggee yeneen dialogue bi nag wala njaay bi ak jënd bi day dox si diggante Miss Saba ak Cheikh ñu tàmbali tey lu ma leen xamal yëpp dinaa ko wax. ok comme ni Miss Saba mooy romb après Cheikh di jaay lu muy jaay ay casque ay headphones Cheikh taxawloo Miss Saba kon Cheikh mooy njëkk wax hello sir hello sir hello sir how are you today how are you today après Miss Saba hello I'm fine thank you and you après Cheikh I'm good sir would you like to buy headphones they are very good and not expensive Miss Saba headphones how much are they kon loolu mooy baat yi ni ñu ko tëggee nga bàyyi xel yi nga xam ne dama leen def ay couleur maanaam dama leen def yeneen melo yu bokkul ak bu ñuul baat boo ci gis ma def noonu rek bàyyi ci xel bu baax nga mën si jàngatee lu bari léegi ñu leeral loolu bu seex ne hello sir sir mooy ki nga jox respect ci koo xamul comme bu dee góor la sir comme xamoo turam how are you today mooy na nga def sir kon koo gis ci oto mu nekk ci biir nga bëgg koo nuyu wala nga bëgg wax ak moom sir nga koy wax bu dee góor la sir ok how are you today nuyu bi nag maa ko ci déglu waaye mën na ñàkk ci yenn domaine quoi mais yenn anam yi sir mën nga wax rek sir hello sir après wax li nga bëgg maanaam li nga ko bëgg a présenté would you like to buy wala here are some please dégg li nga xamante ni moom nga ko bëgg a présenté quoi bu seex ne hello sir how are you today Miss Saba tontu ko ne ko hello I'm fine man maa ngi si jàmm waaw maa ngi si jàmm and you yow nag seex na ko I'm good maa ngi si jàmm I'm fine thank you maa ngi si jàmm baax sir mooy ku baax góor gi would you like to buy headphones would you like to buy headphones would you like to buy headphones kanaa soxlawoo ay casque ay écouteur kanaa soxlawoo fii nag bàyyil xel would you like to buy yow mi nga xam ne xamoon nga would you like would mooy comme bu ñuy demander dara ci comme jox respect maanaam would you like to go would you like to help me mais would you like to buy plus lenn mën nga koo tekkee ni kanaa soxlawoo nangam ci anglais am na phrase yu bari wala waxin yu bari ci contexte bi nga koy yóbboo jëm koo tekkee comme yow ni ngay déggee ci sa làkk bi quoi so would you like to buy headphones mooy kanaa soxla woo pourtant would you like mooy ndax bëggoo jënd ay would you like to go ndax bëggoo dem dégg would you like to buy headphones mooy soit mën nga koo tekkee ni casque yaa ngi ne wala écouteur yaa ngi ne wala nga ne ko kanaa soxla woo wala nga naa jëndoo pour wax la man écouteurs yi may jaay wala Cheikh pour wax moom Miss Saba écouteurs yi nga xam ne lay jaay lu mu koy wax they are very good and not expensive loolu la ñuy wax de mooy not expensive baat boobu ak ñoo ko man te pourtant de day cher de they are very good mooy yu baax lañu gis nga écouteurs yi ma lay jaay headphones yi yu baax lañu and not expensive te itam nag seeruñ di kon bàyyi xel bu baax baat boobu not expensive mooy the headphones are not expensive this phone is not expensive it means that it's cheap maanaam lu seerul mooy loo xam ne not expensive baatu expensive mooy lu seer maanaam lu xamante prix bi dafa kawe baatu cheap dinañ ko gis ci kanam wala cheaper mooy loo xam ne prix bi dafa wàcc seerul they are very good mooy baax nañu li nga bëgg mën nañ ko teg ci tamit not expensive te pourtant seerul de wala seeruñu ñaari baat yooyu mën nga leen a jëfandikoo même bu dul ci li ngay jaay ay écouteurs lañu lu mu mën a nekk loo bëgg a présenter da nga naan ko they are good wala it's good and it's not expensive wala they are good they are not expensive they are cheap wala it's cheap ok léegi ñu continuer xoolal la ko Miss Saba wax comme ñoom buñ la dabee dañ lay jéem a nax pour bëgg la jaay boo demee yooyu demee ba ànd ak ñoom si xalaat boobu looy def Miss Saba nag headphones
waaw ay écouteur ay casque how much are they mbaatu how much tim bàyyi ci xel how much are they how much mooy ñaata bu dee li ngay laaj lu bari la ndax écouteur wala ay casque headphones ñaar lay nekk lu gën a bari how much are they mooy ñoom ñaata la ñuy jar bu doon benn la benn mbir booy jënd ak naan how much is it maanaam ñaata lay jar headphones kon bàyyi xel bu baax comme mi saba mu ngi mel ni liñ ko wax da ko convaincre ci maanaam casque yi baax na te seerul mu ne ko headphones ay écouteur how much are they mooy ñaata la ñuy jar ma xool ba xam lan la may wax ci prix bi man tamit bu ma waxee ma wax ko li ma ci man ba xam moom itam nan lay defaat bu dee lu muy wàññi la wala bu dee man maa koy bàyyi mu wax bu yokk prix bi ok kon nañu liiraalal balaa ñuy continuer Cheikh ne na ko hello sir how are you today Mr. Ba ne ko hello I'm fine thank you and you Cheikh na ko I'm good après na ko sir would you like to buy headphones they are very good and not expensive Mr. Ba ne ko headphones how much are they ok Cheikh na ko only baat bu tim bàyyi ko xel only 5,000 CFA great sound and great price Mr. Ba 5,000 CFA seems a bit high can you make it cheaper Cheikh okay for you I can sell them for 4,500 CFA Mr. Ba that's better do they work with phones good ñu continuer ba léegi ci loolu bu Mr. Ba laaj na waxee na ko headphones mooy ci bi weesu ni headphones ay écouteur how much are they ñaata la ñuy jar seex na ko only 5 boobu la ñuy jëfandikoo rek maanaam only 5,000 pourtant 5,000 rek lay jar de 5,000 kese lay jar seerul de ba pare di jéem a wax nag ci prix bi ak maanaam ci qualité bi kon laa bëgg a wax great sound mooy sound bu baax la pourtant boo koy déglu sound bu neex la am and great price te pourtant tamit prix bi ma la wax nii prix bu baax la de xoolal baat bi great ñëw na fii ñëw fii sound mooy son bi ci boppam bi génn price mooy prix bi ci boppam li mu jar great sound and great price only 5,000 CFA 5,000 francs kese son bi baax na normal na te itam prix bi tamit xam nga ne seerul baax na lool Mr. Ba ne waxin la maanaam ci dégg jéem a xool ba xam wala réfléchir ci li nga xam ne wax nañ la ko 5,000 5,000 seems a bit high 5,000 mel na ni lu xaw a kawe de baat yi nag am na ñetti baat yu fi dajee ci France bi bul jàpp li baat yi di tekki bu nekk déedéet jàppal sens bi ci boppam mu ngi mel ni mu ni ma 5,000 la ma ne ko 5,000 moom xaw naa seer di xaw naa kawe baatu seems mooy lu xaw a nidoog maanaam 5,000 CFA seems a bit mooy lu ndaw high mooy lu kawe booy loolu xaw na ndaw de loolu moom xaw na ndaw de mooy a bit léegi kawe na nag mooy high léegi a bit high mooy lu xaw a kawe la it seems a bit high 5,000 CFA for these headphones it seems a bit high please can you make it cheaper pourtant loolu xaw na seer de ndax mën nga ko wàññi ndax prix bi ci boppam mën nga ko wàññi can you make it cheaper phrase bu am solo boo jënd boo bëggee ñu wàññi la ak loo mën a jënd loo bëgg jënd même bu dee oto la même bu dee avion nga bëgg jënd sax boo ne can you make it cheaper mooy ndax mën nga ko wàññi ak loo bëgg bu dee kër bu dee lépp loo mën a jënd boo ne can you make it cheaper mooy phrase bi gën a basique am na nag yeneen anam yoo ko mën a waxee maanaam lower the price nga wàññi prix bi ak yeneen yoo xam ne mën ko koy jëfandikoo mais loolu du compatible ak level bi nga xam ne la ñuy demee nii bi ci gën a yow mooy can you make it cheaper this phone is nice the quality is good I know that it can do whatever I need but can you make it cheaper ndax mën nga ko wàññi ndax mën nga def prix bi mu gën a yomb ndax ma mën ko jënd can you make it cheaper ndax mën nga ko wàññi maa ngi koy baamtu rek phrase bu am solo la ci leçon bi nga xam ne la ñu am nii ok
ñu xool lu Cheikh di wax. ok Miss Saba, for you I can sell them for 4,000 CFA and 500, 4,500 CFA. garaawul dégg naa li nga wax loolu moom comprendre nag ak ñoo mën a naxaate dañ lay convaincre. for you buñ la ko waxee rek daal di rek ngir yow pourtant pour yow rek non garaawul non mën naa la ko jox garaaw non pour yow moom mën naa la defal loolu quoi pour yow mën naa la defal ay 4,500 yooyu quoi. néewoon naa leen li ma leen xamal yëpp dinaa ko wax. ok for you mooy ngir yow garaawul mën naa la ko wàññil quoi. I can sell them for 4,500 CFA kon 500 francs la wàññi pourtant li mu wàññi bëriwul sax de boo demee 3,000 lañ koy jaayee wala ay 2,000 loolu dama leen koy yoral quoi. I can sell them mooy mën naa leen a jaayee headphones yi ma bëgg la jox mën naa leen ko jaayee mën naa la koy jaayee 4,500. for you bàyyil xel baat boobu gis nga nu mu mel ba léegi for you mooy ngir yow pourtant loolu mën naa ko def ngir yow rek I can sell them for 4,500 CFA mën naa leen a jaayee 4,500 pour yow kese. Miss Saba moom itam comme que daan neex a nax that's better waaw loolu de moo gën moom 4,500 moom moo gën moom boo ko defee baax na de. that's better te mën nga ko wax bu dee yaa bëgg jënd bu dee prix bi ñu la wax dëppoo na ak liñ ci mën a def yow maanaam am nga ko mën nga ko ci def jaral na la ko tamit looy wax that's better wala that's good that's okay it doesn't matter I can take it. that's better pourtant loolu moo gën de. ba léegi comme Miss Saba di ko laaj do they work with phones. booy yow Cheikh yow écouteurs yi ndax dañuy dox ci téléphone yëpp. ndax mu ngi dox ci téléphone yëpp do they work with phones ndax day dox wala ndax dañuy dox ci téléphone yi wax nga ma baax na qualité bi baax na prix bi tamit dëppoo nañ ci waaye ndax mu ngi dox ci yeneen téléphone yi ci téléphone yëpp la mën a dox maanaam mën na jël yëpp. do they work with phones ndax mën nañoo work bi bul ko tekkee liggéey déedéet ndax dox lay tekki fii parce que contexte bi ci nga koy jëlee écouteurs yi pourtant est-ce que mu ngi dox ci téléphone yëpp waaw mën na dox ci téléphone yëpp wala nga ne déedéet mënul dox ci téléphone yëpp. léegi ñu xool nag lan la Cheikh di tontu Miss Saba tamit pour jéem ko convaincre bu gën a dëgër pour mu mën a jënd écouteurs yi yéen waxoon naa leen dinaa leen weer. Cheikh nee na yes sir they work with all phones and the sound is very clear. Miss Saba all right I will buy one. thank you Cheikh. Cheikh thank you sir you will like it. have a nice day. Miss Saba you too Cheikh good luck. Miss Saba bi mu laajee Cheikh na ko do they work with phones mooy ndax dañuy liggéey ci ndax dañuy dox ci téléphone ni yëpp foofu bul tekki liggéey dox nga koy tekkee. Cheikh lu mu ko wax yes sir waaw ku baax waaw they work with all phones gis nga day dox ci téléphone yëpp day dox ci téléphone yëpp they work with all phones day dox ci téléphone yëpp wala ñoom dañuy dox ci téléphone yëpp c'est que waxi ni li tax ci wolof bi ak anglais foofu muy xaw a difficile pour nga mën leen a comparer mooy bu dee ci ni ñuy waxee ñu dañ naan casque yi wala ñu ne écouteurs yi wala bii jënd nga benn te pourtant ñaar lay nekk loolu moo tax ñuy jëfandikoo ci anglais they lu gën a bari maanaam ci lépp ñuy wax they ak di wax headphones parce que ñaari nopp yi mooy tax. they work with all phones mooy dañuy dox ci téléphone yëpp and the sound is very clear te pourtant son bi tamit son bu leer la gis nga écouteurs yi ma lay jaay casque yi nii son bu baax la boo ko jëlee doo ko réccu de après Miss Saba ne all right kon baax na bu ñu la convaincre kay jàpp nañ la wala bu ñu waxee ak yow kay jàpp nañ la. ok I will buy one but phrase bu am solo la moom itam I will buy one wala I will take one man nga ko wax I will buy one mooy dinaa jënd benn. I will take one ba léegi mooy dinaa jël benn te foofu dinaa jënd benn lay tekki bu fekkee si jaay ak jënd ngeen nekk di wax. all right I will buy one non garaaw naa jël benn quoi thank you Cheikh waa jaajëf waay Cheikh après Cheikh na ko thank you sir yow tamit jërëjëf waay li leer ba leer mooy you will like it mooy dinga ko bëgg casque yi boo ko jëndee def ko sa téléphone ba ci déglu doo ko réccu de you will like it dinga ko bëgg lool. have a nice day mooy nekk ci jàmm have a nice day Miss Saba après Miss Saba ne ko you too Cheikh yow tamit Cheikh have a nice day nekk ci jàmm good luck ba léegi moom ak
have a nice day benn lañu foofu maanaam ci contexte boobu good luck nekkal si jàmm good luck amal bisu jàmm wala nekkal si jàmm ba léegi. kon yaakaar naa di nga bàyyi xel bu baax fi ñu ko commencé ci dialogue bi dox ci diggante Cheikh ak Mr Ba ci ni Cheikh di jéem a convaincre Mr Ba ngir mu jënd headphones yi nga xam ne moom lay jaay wax na ko prix bi ak ni mu jaaree ba wax ko prix bi maanaam présenté na ko laaj ko ndax bëgg na mu ni waa bëgg na wax na ko prix bi wax na ko mu wàññil ko nax na ko jéem ko wàññil laaj na ko ndax dina dox ci téléphone yëpp mu ne ko waaw dina dox ci téléphone yëpp ba mu nangu mu jël ko mu fay ko tàggatoo nañu Cheikh seey na nag balaa ko Mr Ba di gisaat. ok fii la ñu yem ci leçon bi ngeen àndam ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Class TV. Thank you so much, bye.